xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 ci tournée économique bi nga xam ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb la ko daal di tàmbali ci réewu Sénégal war koo jeexal le 25 décembre bi ñu daal di jëm démb waa brigade de gendarmerie bu Tanaf daal di nañuy teg loxo ñaari leader yu daal di bokk ci parti bii di Pastef daal di wax que ne ñooñee dañoo bëgg a daal di saboter tournée économique bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di amal actuellement ci seen zone boobee. ginnaaw ba li ni mel amee nag waa Pastef bu Tanaf daal di nañuy fësal akub communiqué daal di koy jëmale si li ni mel waa Pastef bu Tanaf ne lu leer ba am moom mooy que ne daal di nañuy jàpp ñaari leader yoo xam ne si ñoom lañ daal di féetee te ne ku amal li ni mel du kenn ku dul commandant bu brigade de gendarmerie bu daal di féetewoo seen localité bi. ñoom nee nag tonte daal di nañuy teg loxo ñaari leader yooyee daal di féetewoo ci parti bii di Pastef waaye ne amul benn preuve bi nga xam ne waa gendarmerie andi nañ ko jëmale ko si ne ñooñee dañ doon amal ay perturbation wala dañ préparer ay perturbation jëmale ko ci tournée économique bi nga xam ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo koy amal foofee ci seen zone bi. ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne ay instruction yu daal di bàyyeekoo seen boppu parti bi lu mu leen wax dafa daal di leer te moom mooy képp ku mën a génn daal di accueillir son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye na nga génn daal di koy amal waaye képp ku amul jot na nga daal di toppal ses activités bañ a daal di amal benn perturbation. te ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne parti bi di Pastef bu jotee ay ordre ak ay instruction ni mel lay daal di doxee. ñoom ne nag lu leer ba am moom mooy que ne ñoom ànduñoo kenn koo xam ne day daal di amal perturbation wala kenn koo xam ne day waaj a daal di amal ak perturbation jëmale ko ci tournée économique bi nga xam ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ngi koy amal foofee ca Tanaf. ñoom nee nag lu ñuy daal di sàkku moom mooy ñu daal di bàyyi seen ñaari leaderu parti boobee di Pastef ndax ñoom ne ñooñee defuñu waxuñu waaye ci ay doute ak ay rumeur la waa gendarmerie bu daal di féetewoo ca Tanaf daal di sukkandiku daal di jàpp ñaar si ñoom te ñoom ne li ni mel du dëgg du yoon te ñoom ne li ni mel moom moo sabab ñuy sàkku ngir ñaari leader yooyee ñu daal di leen di bàyyi ci nu mu gën a gaawee. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.